Amaranak gay oper nan kapastrafa am riptir de ligama akroaze. Denatok loto log 9 mwa mwam amaradyou dora deltowal titene. Amaranak gay fanyi ya guldara, ye nan koyisen te Espany. Am nan fotozak bom ande won at Mikheil Ngorfay. Amaranak li go yo bon te Espany, mwoy oper genom bom gwa ham dafti am riptir de ligama. Oper nan konak bapare, operasyon ame nenon ni djarne yon. Amara Diouf lu tollu 9 mois lay toog doore ñëwaat ci terrain yi ñu ngi koy souhaiter prompt rétablissement parce que rupture de ligament croisé du blessure boo xamé tane si bu yomb la mais nak gaay Amara dafa am ciow lo xam dafa ko toppaale ci blessure boobu nga xamé tane am na ko Amara nak xam ngeen daanaka benn at ñaari at ci ginnaw ci leen ko commencé di gis mu yex ci niveau bi nga xamé tane si ci la yex ci Amara Diouf non tournoi yi nga xam génération foot daf fay dem Amaral Diouf dafkoy tot, mwen yon ham yon sayden ki jongante ay real, ay kont, ay poutou, ay Ajax Amsterdam at yenen klip, mwen amaral dafkoy wane bopom. Bati kan bi yon ham eten si Yudisati yon kodon jongante, gis gen ni Amaral Diouf dafkoy wane bopom. Amaral Diouf bo wonek, defa sinye ak ben ajan bo ham, nyom nyange, ajans bo ham, nyom nyange che Uri Gey. Ajan bilen dire prezante nek, mwen Alberto Simon Nyan. Nyom sen ched menge che Uri Gey, ajans bi mwen geto do, Dodisi. dodi si boobu nag Amara Diouf dafa sañ ak moom contrat boo xam day dem ba deux mille vingt léegi gars yi ñoo yor ay dossiers Amara Diouf ñooñu ñooy ay agent ñooy dox ci lépp loo xamante ne si daal dafa lii Amara Diouf ak football ak publicité marketing ay mbir yu baree baree bari. dodi si boobu ñoom ñoo yóbbu Amara Diouf foofu ci Espagne pour Amara Diouf opérer jeunom opération boobu nag nee nañu waa génération foot sax yëguñ ko. Ken nye goulou len ko? Ni dina nyo opere Amara. Amara nèk bimi sinyak ajans bobu, moum Amara sinyene, ba djela e amprentem, moum baram yukon mbun lay da kral karnante, taf kote fweye. Papam ustamit, wala ustamit nye nan yu papam gakha mwen, si moum serin juf moum it sinyene, ba tafay amprentem. Yayem ustamit moum fati jen, moum ustamit non nou lo ka defey, moum it yay Amara juf sinyene, ba dadi tafay amprentem. Amara juf bobu nèk gayi, contrat bobu nga xam signé noko ak agence bi nga xam moy dossier bi ma ni wa generation foot yeugun ko ganaw gi lañu ko yeug dossier bi ni ñom ñoo yobu Amara Diop ci Espagne pour mu opérer genom lolu sam generation foot yeugun ko fim toll ni nak wa desport sn ñom contacté nañu président generation foot muy Madoutré mom mu confirmer ni lolu am la té ñun wa generation foot lu badi yeugun ko ci Nyom nak wa jeneration foot, ti la menyo ma dutre, nyom denon diapne ajans bom ge kham mwoy do resi, fimu diar be sinye. Amara diouf, lolou nekou lo kham diar no yon, nyom nak ma dutre ak jeneration foot, fim tol ni, yo bunen bin mi fam baka no donen ben. Man di gya ham mwen prez nan jenrasyon fout, mwen mnen a bun demen dal bambir midyar, ny wore komineke, ny wartye wakhtan, ny gya ham nyoy askan bi, ny om denan defbe nou komineke, khaman len, ny gya ham mwen mwen khew sou digante, ak Amara Diouf, mwen yonon gaya Amara Diouf dal, nin lirè informasyon bi, film tol ni dafe djel yon nou bopam. Ma ditre nan yon mnen nan yon, danon sinye boy bi, depi bami an 8 an, bo belegi nye ge ag mom, dikot to poto, le pou lou wart yon mom lek, soun digante yon mom def nan ko, me gayi mwen yon amara juf amnen yon ajan yon bes, mwen ek do dosi, ben yon khan fof la baze ou che Uri gayi, fof che Amerik 122, mwen ek nan gayi Cholo khametensi amdenm. Chi mbiro Amara Jouf bom nge hame ten si operen na, nyon koi souwe te prompt etablisman mwouer ki noum gana gawe. Papam bom nge hame ten si sa mwoy Ali Jouf, aktyelman nene nyo mange Espany. Desport SN ne dje moun nan kawo pou mwomin mwou Ali Jouf versyon wam. Wak nimbir mi deme, me lolo stamit mwoujouta antou paska papaji, ken nou jotoukou mwone ke gaye Amara Bokham aktyelman biram. Lolo mwou mwoti hew. Boudè nèk Ismail Asar biye kham mòm wè dè fòre dèm sinye che Kristal Plas, kham gen mòm dèm nèche Angleterre baye gen fòf chè Londre, Fabrizio Romano nè nè, Ismail Asar aktyolman mòngi dèf vizit medikalem, wala aktyolman Ismail Asar mòngi pati vizit medikalem, nye kè don wak nèk vandredi, mè Fabrizio Romano mòm lòl lèbindè, nè nèk aktyolman ni Izo, mèngi dèf vizit medikalem, komou stamit nèm wakè wonni. ki nga xam moy lamine camara mi ngui koy def actuellement fof ci monaco ñom ñaari gayne yep ñi ngi tok di deglu wala lan moy xew seen bir fim ton ni nak gay mbir mi mom moy ke ni c'est terminant parce que ñi ngi def seen visite médicale ismaïla day signé ci camara da fay signé ci as monaco benen gay ndé sénégal momit mu nek jeune dior bo xam dañ koy khe bayyi xel daali am lool yaakaar ci mom mu nek ngor fay ngor fay nak ñi di wa barça

ak Dani Olmo Nico Williams gaay yi fim toll ni dossier dafa leundam parce que nenañu wa kërëm ak wa Athletic Bilbao ñoy def pression pour mu top fof ci Athletic Bilbao ba saison bi jeex ci nonu samit ay média bind nañ ba ci Romero nena ki di Nico Williams nena wow, nanguna tante bi daf ko fessel gu rek ci kaw wa Barça jotti mais mom Nico Williams ci Barça la jëm mu nek Tolni, gaay toll ni uh, Nico Williams bo xamanteni ci ay mbir ay mbiram dafal lan kris wala dafal lan kris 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 ñom barça nak ñu dess benen joueur bo xamne bëgg nañ ko muy dani olmo nenañ dani olmo bobu nak barça mi ngi gëna baral ay jégo ci mom parce que barça do no waxon tank amuñu michel ngor fay duñu signé kenen mais fim toll ni barça ña ngay yëngu ci dossier dani olmo parce que dañuy bañ Nico williams rawlen dani olmo bobu samit rawlen ñu daal di mujjé Tarsou, wala gaya yon Barca aktuelman Lolo la nye bany Saint-Germain-Breslin yon kame ten si moun yon Vitor Roque Vitor Roque nak gaya Lazio boku ne dikle yon kame ten si nko beg Lazio bo moun yon mit nige ligay Pou nye di Barca alen Saint-Germain-Breslin yon kame ten si Moun moun di Vitor Roque Barca bo moun yon kame ten si Da w nou ka abyon te Atletico de Madrid Moun ek Jao Flix Jao Flix nak aktuelman moun yon antrene Ak group bou Atletico de Madrid bi Wala entegre nou group bi pour pré bi en attendant nag ñi nga xam ñooy Aston Villa di yëngu ci ay mbiram parce que ba fi nit gisa mbir yi jàpp na ni daal Jean Félix déwène mën naa baña jonganté ci FC Barcelone bu dé nak gaay fofu ci Chelsea jàmm delu na delu fa mu ñël Enzo Fernandez mi nga xamanté ni si mok équipe nationale am di Argentine ban jëlé Copa bi dañ doon way way boo xam Fransèye den kou djapè, miro rasizm. Ti nou nou nèk ay kou ekipèm, yo kham ay fransèlèn fòf tè tèl si, nyom indi fò menen tèw, dezabone tè kontè Instagram mou, Enzo Fernandez, mbir menèk gèy defon tèw fòf tè tèl si, ba Nikola Jackson da dugon ti. Mè gèy Enzo, njibine fòf tè tèl si, wala gèdnabèm ye gennèk, moun balou nèk kou ekipèm, yep. Nènen gèdnabèm lèn balou, kapiten mè Mouiris Jams, Ak aksel de zazi ak nyen neti nyom, nyom nyon nyon, an tou ka nyon wak tan, nyon da direk le problem bi mwen fwe tabor. Le ge gaye mbiro Endre Fernandez bom fwop te telsi, dan kwa di apel wak hametensi ten nan ko. Djer nan, ken dot te wak hat paske problem bi saye, nen nou nyon nyon telsi djal nan ko, aktuelman dan yi dem neki ti lenen. Jouro Arsenal bi ak hametensi mwen Emil Simizrou, moun ak flam dan ko begu. actuellement nena ñu document yi bind nañ ko ba paré bind nañ ko ba paré mom Simil Rew day dem signé ci Arsenal Arsenal also... nak de day dem signé ci Fulham Arsenal nak mi ngi koy jaay Fulham som bo xam toll 27 millions de livres sterling dina am 7 millions de livres yo xamé tenisi ay bonus lay doon Jor Senegalè bin ham mwoy lamin djak, finalman nèk nyi din nan te able nan kote Turki, ti klop bin ham eten si mwen atayi seport, faw flan ke able, genna ou bisè nan bidye hen mwom lamin djak, dafay del loat che klop an fawche Frans mwonek FC Nante. Ki mwom Arsenal nan nekon mwonek Granit Xhaka bin ham mwom lege mangeche Bayer Leverkusen, mwom nèk champion dalman bi, nène djouyemche Arsenal demche Bayer Leverkusen, nène loulou nekoul ni dafa ariyar. Men mom daftye avanse, wala daftye avanse bou baka baka louton log nyari pa. Mounite avansman bo pou nek chile djeli bundes liga bi. Tene nan yom, mou bayan li ver kisen, moum chaka, li nga kame ten si daf nan koren, dewen den ko baga dab bali, ba def lo kame ten si sak rawna, li nga kame ten si moum la nye def. Ajan mou Vitor Ozimen, Nè nè Vitor Ozymen, dou jorbo hamet ten si den kwey jel nirek diko koli, diko pamte pamte, kom lo hamet, kom ko hamet ten si bagaz la. Nè nè Vitor Ozymen, defan nek atakan bo ham nan nan la, Adoune bep nan goul nan ko. Danan ak bude yo geche Napoli di dem tel si, dou non le demen che ay mirou wet chou ak yo demen non, kom nin koy wakhe. Mouni, lolo, nga ham gennen nan ko kom informasyon nan ki ham mwoy ozimen. Daye dem te tel si, te dem bi pre le don wala wet chou, nene informasyon yo yo takawul, lol lep dara amouti. Ay wak lo yo kame ten si dek, jurnalisi nyo ke yibinde disafal, men amoul dare nek ki ajan bu Vitor ozimen mwok wak. Ozimen bom nek, dan don wak ni wak Napoli, Danon pare pou wèche okou ak ata kan biyan kame tensi moun mwodi uh, Lukaku temnek fòfche Chelsea. Lukaku nan kam gen uh, akor digan tem an Napoli. Fim tol ni Napoli bobo dan yi har Vitor Odimen dem moun Lukaku moun yow. Gan nou gen ak ay medya bindenen ni. Nyom Chelsea nan woun nan wèche okou. Napoli yostan men nan woun nan wèche okou. Men lòl ajan wou Vitor Odimen. Nyow nan wèche din okou bambouset wèche. Donv bik biyan kame tensi ayat roman defko wore sinye mwore djogue fòfche kirona.

je suis ancien joueur de l'Arsenal, parce Al-Jadira a, un Arsenal, un agent libre, qui a signé. Voilà, Al-Jadira a signé. le joueur international a signé al Nous avons dit nous avons l'Olympique de Marseille. De de Marseille actuellement en Pour l Inter, à l Le, wala Valentin Karboni. Karboni bobe nek gaye nye diwa enter nene nyo. Menden ko able. Wala me uh, Gannan Boufoubele bende sezon fofja Marseille. Da fay wade nye bisi wad fich enter de Milan. Ming non de gaye jom Marseille-Boufoubele gi. Nyan gaye wey diran forse ou.